Doors be. Bëggee waat sama gars yi di leen siyaar j'espère que yéen a ngi cool yéen a ngi dal jàmm mais gars yi rapidement dañuy ñëwaat ci son wu Doundou Guiss Califat moo am benn mot boo xamante ni utiliser na ko si di classe rap wolof naa rap wolof rawul fenn ñu bëri nag dañoo jàpp ni Dip rap wolof bi nekk Instagram page moom lay classe alors que du rap wolof boobu même bu fekkee tamit si la ko jublu rap wolof lu jiitu la ndax old school yi dañ ko doon utiliser man bi ko njëkk a déggee fi ma njëkk a déggee ay rap wolof moo raw muy Ragtag Squad muy groupe bi nga xamante ni frère Dégeti moo ko créé te commentaire yi sax selon bi rap wolof jëlee vidéo Ragtag Squad frère Dégeti bi di expliqué xumay que mi ngi commenté ci suuf nii frère Dégeti la moom moo créé groupe bi ak ku ñu wax Black G di la bëggee xumay que ma ñëwaat ci rap wolof aussi bi nga xamante moo nekk Instagram muy rap wolof moo raw page di leen bëggee ci job bi nga xamante ne yéen a ngi koy job maanaam yéen a ngi créé concept rap wolof moo raw ci anam bi nga xamante ni bu mu ñëwee jeunesse yu bëri xam nañ leen ci à travers ci page boobu muy rap wolof moo raw tey yéen a ngi joobal rap galsen yéen a ngi promouvoir li booy di génne loolu rek déjà cër bu rëy lañ leen ci jox ndax loolu manqué woon na fii donte suñu grand yi doon nañ ko def ci mel ay Max Crédit doon nañ def ay journal jamono boobu internet fasagul mais ay journal lépp di wax li nga xamante ni tey rap bi noonu lay doxee ay jamono léegi nag bu ñu demee ba benn moment réseaux sociaux yi maanaam yaatu fépp rap galsen am si place si mel ni rap wolof ak ñeneen yu bëri yoo xamante bi ñu ngi koy def mais surtout rap wolof man moom laa wax parce que jeunesse yu bëri tey ku ci def son rek yaa ngi rêvé pour rap wolof jàllale say affaire bu naay see pour gars yi xam leen ñoom expliqué nañ parce que boo xoolee dugal nañ benn post sax di ko wax naan génération 2000 yi ñoom comprendre uñ te c'est vrai génération 2000 yi li ñu tombé rek la ñu xam te j'aimerais bien que nit ki booy dugg si rap di déglu da ngay dem à la base mais bul tombel li fi nekk rek xam nga comme fanatique yi ni ñu ñëw Dip moo daaxarab Ngaaka moo daaxarab kii moo daaxarab non non si t'es un hip-hopeur koo xam da ngay kiifi hip hop yow am fu mu toll si yow quand même je pense que war nga à chaque fois que yow booy déglu dara donc à la base nga xam lan mooy fondement hip hop galsen xam nga fan la bàyyeekoo même burul hip hop galsen lan mooy hip hop maanaam en général maanaam ma généraliser ko quoi hip hop li ngay déglu nga dem xool ko pour am culture bi pour mën a débat mais rap wolof bi mu posté vidéo le frère de Dégeti kooku di expliquer. Bon, le Sénégal, l'Afrique en général, tu vois. Ouais, notre philosophie à nous et notre truc, ça veut dire rap wolof moo raw. C'est-à-dire notre hip-hop, il n'y a pas meilleur. Ouais, même le hip-hop américain, il n'est pas meilleur que notre hip-hop. Donc c'est ça, quoi, le rap wolof moo raw. C'est ça le Ragtag. foofu la ñu amee idée bi rien que pour sawdaab leen muy Ragtag boo xoolee seen saafara sax Ragtag 1-2 lañ ko def. ba pare ñëw indi rap wolof moo raw parce que groupe boobu même su ma juumul sax poli bi nekk RFM bokkoon na si d'après li ma xam parce que man jamono boobu bi groupe bi di fonctionner xam nga ak yi ko jiitu xëy na tàbbiwuma woon ci rap mais bi ma ciy dugg man damay dem à la base source pour xam ndax moo ma itteel quoi donc nit ki li nga bëgg te ñun xam nga Sénégal dañoo bëgg werante dañoo bëgg wax da ngay dem maanaam il faut nga cultiver à la base lan mooy hip hop galsen boo mënee bu débat amee nga mun débat jar na nga toog ak grand yi sax nga leen di côtoyer pour nekk pour xam bu dee am nga amour bi loolu nag rap wolof leeral nañ si pour xamal leen ni leen Dip classe leen même bu leen classé sax Dip man ci sama xalaat bu dee classe la kon moom old school yi la classe
ndax man ci Raktak Squad bi laa njëkk a déggee fu ñu waxee rap wolof moo raw après Raktak Squad déggaat naa ko si yeneen old school ba si nit doof sax son boobu muy def hip hop du ma sa daayef te maawoo teew refrain bi kii la mu ngi ko si wax kon mën naa ne tey bu dee classe yi am kon ñooñu la njëkk a classe avant que ñii mais xam nga rek génération bi nga xam ne ñoom fekkwuñ lu bëri ñëw nañ jële ko moomale ko gars yi voilà ñoom la te loolu yëpp hip hop la parce que defe naa ni hip hop dañ si war a di wax saa su ne ndax loolu da koy dundal noppi waay bi sax mooy loolu mais bu ñuy wax rek nañ si wax si lu positif ndax ñu bëri sax li Dib wax rap wolof du dem fenn ñu bëri sax tax na ñu xamaat rap wolof moo raw fan la jógee kon pour man Dib classe bi dessiné wu ko ci rap wolof boobu rek ni rap wolof moo raw rek même bu leen waxee rek daf ko généraliser kon ci jamono old school yi ba fi ñu actif yi mais lépp game la rek game la néewuma Dib respecté wul old school yi néewuma Dib lii ak nangam ak nangam ndax ku nekk moom yaay xool li nga xam ne mooy doxal sa business nga di ko def ñu teg ko si hip hop waaye may bëggewaat waa rap wolof ñoo raw ci seen liggéey bu nga xamante ni yéen a ngi koy def ak ñeneen ñi nga xamante ni aussi tamit ñu ngi koy def ci via réseaux sociaux yi moo xam ne 100 grammes bon si YouTube bi mooy seen saafa yi ngeen di def di xool boo yi am talent yi di ko def loolu tamit mi ngi jëmmalaat hip hop mi ngi wane ni hip hop fa mu nekkoon ba tey jóge fa maa ngi leen di bëggee équipe bi yëpp ak kullu koo xamante ne rek yow yaa ngi yor page comme rap wolof di ko teewale noonu gars yi vidéo bi loolu kese la woon juste remarque boobu ma si defoon parce que bi mu njëkkee déglu sang bi wax rap wolof moo raw Dib di wax ne rap wolof musul raw man sama xalaat bu njëkk man si old school yi laa ko teg parce que man fa laa ko njëkk a déggee même man sax boo xoolee am na benn commentaire bu ma si def ci page rap wolof moo raw mais génération 2000 bi il faut ngeen gëstu na ngeen gëstoo mooy mu ngeen toogee grand yaaga kon si pap xam ñu wax leen ngeen di comprendre dëgg la ku nekk mën ngaa gëm ki nga gëm mais bul focus sur loolu pour yenn débat yi xam nga ay saaga ay xasante ay wax lu ñu amul benn solo ñëpp ay frère lañ game moo ñu boole te game la rek bu game jeexee jeex na quoi xam nga du ñu ay américain du ñu ay français nous sommes des Sénégal dañoo am suñu culture lu mu laaj nañuy rafetal lépp rek ku nekk gérer sa business xaala ñi nga xam ñi ngi doog a dugg ci chaîne bi bu leen fàttee abonné te boo leen abonné pour ngeen ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen mën